Aziz Yaye,
bugu wara kew aziz du teral aziz bugu wara kew ko du gis aziz yaay kon lepp lu ñu ci wax yaa ngi ko mooro yow ngi lay gërëm dara sante ay sa yone ci yow gërëm ñeñ yow do gorom yow yaayam nga yaa ko jëf biñu ko mooré kër nayam indi ko wala wax ni yaayam do tor sama yaay adil ko xuté do mo sama yaay bo bu ñëwé baté na japp ko bëgg ko ñu waxtaan ak mom diko xélal lu baax jaaxu ci ay jamina lu nit xam ci lu baax na la ko wax yaay na jaaxu japp ma and ak nak mayam di tantam di yaayam di leppam ma bëgg ma déglu ko mu jël ay cadeau ma jotté ko ndax nak bu ma taxawé ci sé ci di wax dañu nan gëwé léké ta man duma waxul ma kenn yëndu li may wax mu déggul ci man may gëwël bi nga xamné fa tuba li tax bu ma tagg sama bop way lu def rek la def bu ma def lepp lu jax ci bop ci damay ñaan ci tépp mis gaay ak ci sa rasul yalla ki sayyidina muhammad tekko yalla ngeen fokkorlo ni asman ak suuf mis ay sa mis ak ni nga oufé doom aziz ñay yi ba am bes bi ñu déplacer ko képp né yow lañ koy nil oufé ko non yaay ma dam dama ki mu oufé def lo fi def dédét yaay kilifa barki yonent bi bu té ko ñolé bu té ko gëwel bu té ko tan sa rek yi ba té gis na boko défé aziz ñay ni ko dufi ya wax na ko soko defé aziz ngay dina gudduf rawal ndax ci jabot jappay mbokam tay mo len di yo aziz bu ak yaram waye bu len ni ni aziz lu mu ñaan yalla ko ñu def loko digal mu loko mu def Aziz ami taral ma ñew xel day fatu ay sa rasul bi mu ñewé tan ma ya sa fal yaay ki dalam mi day alsan ay sa rasul bi mu ñewé dafa and ak madam jo xamne du ko jey bi mu and ak ay madam yi bokkal tay ak bay and ak ben xalit ni mu andal ni mu bokkal tay ak bay la parce que ni ñu ci madam ni ñu ci kilifa bu ñu neexul def téméli auto te bu ñu ñëwé xamna ni mis dina ko atti ay ñu ko def ñu bi jël ndax ñu bu ñu ñëwé ci ginaaw bu sétani ko Mati jai mo na mai rakki mis jai kontan na jere jef jai sen li min na ko
Senli min na ko ci yeen bu ba xolal bi sen li ma len waxal luli luli def ma wax parce que bu ñu ni ko de yu bax yi nga xamal ni ko wax bu ko ti ta wax ku ne lu bon boko xame dencam misne ak yi neena Aisha neena Aisha dafa ñew keur mis neena mis yaay sarak dafa ñew ci yow ma yëkati ko neena nga taral ko jamal ko neena nga jamal ko neena xol bi set neena ñom ñi ay mbokam tok seen xol set na neena mu fekk fa ay rakam say rak yow mis say rak yëkati ko ñu taral ko may ko jam neena ñeen taral ko nak may ko jam neena mu gis ko baax neena mu gis ko baax xaram dal nak xaram dal neena mis yaay mis yaay bu nekkon ku bon bo nekkon ku bon dom dafa sax ci xol dom dafa sax ci xol ay domam dañuy dem kër ak dafa def une semaine neena ay domu mis yaay mi tok dañuy ñew kër ay sa def ko ñaari semaine wala wéen neena bu fekkone ko miss ñay bugul Aïcha mi neena bu fekkone miss ñay mi bugul Aïcha kon sel doom du fe doom ñun nak neena ñom ñi tok ñi gëreem goro bi ñi gëreem nak suñu goro bi tok ñi gëreem suñu ñepp yu baax yi ñoon day antan ñepp ku ñu limé ñum bo li taw bo limé won li rek limu ñepp tax moy taw neena tay mom dañu ñew neena dañu ñew top ci ci ginaaw mis rek ndax moy suñu mak ndax nak mis mi yow yaay suñu mak moy awo yaay neena yow yaay awo yaay neena yow mi yaay ko rum kekk Aïcha dafa ñew neena di yeesal ñeppalam ci mis ñaan diko gëram diko sant neena lool mo ko yobal te mis am nga ko dufa yaay yalla nak fi dir lu doy ni asale ni ci boba yalla ñepp fekk bu ñewé jeex bu may jeex kon na la fa gis ma sa la ina ma mu na tek da nga koy té bo lu tay yi ñu ci ci ñu Deux millions,
Ya ko yaangi bis
xamna tay ji tay ma wax len ñaar aïssa rasul lepp lu mu fi joxe waxtan na sama ay jëppam ak xobbe ñu ma ñëwé légui dañ ma jolé man ko ha mu na ma jël sama bagage ka dem joxal mako ya xut ja ya ma né lan dañ ma jolé bayyi fi mu té ma ñow tok ci sa bëk ay yaay dina def nangam ak nangam dañ ma lo man ci baax té fa ya ko ñu jëg ya ma lu baax tan ci jam ñak ne wo ma wañil ne wo ma ko ko def dañ ma lo man ci baax té fa kon ya nga ma fété sa ñari ñan dabo képp Aïcha ni nga def sama dom di sama ya nga gis ni nak domam la ko jox way da koy tax ci loxal manam yow bu yaay xew day tapon ni nit ku fi ñew yow la tapi ni lay alsa pari bi ma yow dama koy tek ci loxal mis yaay mu joxal ñako sul dom ben parul yaar man ci suuf ko ko sam sama nak ñaarelu parul baangi ni ya xuj lo ñu bindal ñu def lo ñu sëriñ may ci def wi li Aïcha ba tay ba yegul ginaaw bu 5 millions dalé ak jaaroy or ci adel bu xuj jog ñew nañu ñaari parul ci sama doom mais nak du ko jox doomam rek da koy tek ci loxol madam madam joxal ko doom C'est une bague en diamant de 24 pierres. Limco, c'est une bague en diamant de 24 pierres. 24 pierres. Non, on va pas y Allô. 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 Non, c'est une bague en diamant. Asso Asso li nga joxe ngani mo tuddu c'est une bague en diamant 24 pierres bague diamant deul li ngani li ni joxe bague diamant pour son dom dom Aïcha Rasoul ya xuda ya ngi gis deul ma bague bi bagi jama mom ñu jox ba tay ci suñu doom $1 million la bu ko tek ci doom am ak bagi jama bi li ma yor 1 million mo top sama bagage su dom mu siya ya ngi deug salam tek na ci million mo top ñaari bari li ak bagage jama bi am waaw bari li ni joxe et tu mo nek mi bari li ni joxe et tu ya ngi ni dama joxe 1 million ya yaangi deug joxe million tek ci ñaari paril ak baabi jama Aïssa moko jox doom tek ko ci xol bu ci yaay ala tam na sa fu ki dundi telma andi Thank you.
ñaar fukki dundi panweri dundi ñeent fukki dundi juroom fukk juroom benn fukk 350 450 téméri gunni ci Aïssa Rasoul mayarak bay téméri gunni ci Aïssa Rasoul muy 1 million tel ma ko ñew da social 1 million 50 1 million 100 1 million 350 1 million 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 1
Halo.